One lyrical biir Keur Baba mu nekk benn émission boo xamante ni Ngaaka Blindé moo koy def ci chaîne YouTube am ci biir koor gi la koy def. Premier épisode Sidi Diop la invité woon, deuxième épisode One lyrical la invité. mu nekk lu nice, nekk loo xamante ni dañ ko doon gis bon scène internationale yi lu mel ni Kaana yi di ko def, mais nag Ngaaka première fois ma gis artiste rappeur boo xamante ni ñëw na di invité moromu artiste am, rawatina One lyrical ak Sidi Diop mi nga xamante ni mi ngi ci côté mbalax bi, mais moom la njëkk invité. Deuxième bi nekk One lyrical ñu ci waxtaanee xam nga ay seen jaar-jaar ba sax boo xoolee One lyrical am na si yu bëri yoo xamante ni peut-être seetaan ngeen ko si émission bi, mais am na loo xamante ni mu ngi koy seddal Gram Nit Dof nga xamante ni nee na en 2019 mi préparé albumam, nee na Nit Dof la woo pour expliquer ko pour man di fa dem di fa enregistrer. kii la ne ko ñëwal heure bu la neexee, bu mu demee fa lay fanaan, bu xëyee kii la jël paas jox ko mu dem ñibbiwaat. nee na nag loolu nekk loo xamante ni lu ko marqué la, parce que doon seetaan koo xam ne sa idole la nga dem bay liggéey ak moom mu invite la studio am pare nga enregistré fi di fa fanaan, pare mu jël xaalis jox la. loolu defe naa lu nice la, geste bu rafet la aussi ci kii la, te defe naa ni tamit lu ñu war a saluer la. ba tey boo xoolee émission bi Malaw moo ci nekk nga xamante ni sax boo day def genre rôle boo xam ne day jàmma, parce que yaa ngi dégg muy wax One lyrical naan ko waaw fi nga nekkoon di reptile waaw foofu clason nga fa ba nga fa nekk sax ma naan ko yow yaay Poutine, mais One lyrical mu ngi naan ko waaw ñoo bokk koñ di ko kaañoo affaire yooyu noonu quoi. mu nekk loo xam daal vraiment mu ngi dundal wane ni rappeurs yi ci weeru koor gi tooguñu rek sur place, ndax beneen wet bi boo xoolee ñi ngi def ay débat lu si mel ni ji hip hop xam nga, lu si mel ni aussi tamit ñeneen ñi ngi def ay débat yu am importance di wane ni maanaam ba tey hip hop la ko taxoon a jógu fi, parce que hip hop mënoo ko wax sans autant nga toog xam nga di waxtaan ak nit ñi ci côté politique, ci côté société ak lu mu mënti doon loo xam ne tey jii nii askan bi da ciy gisaat boppam. instant bi gars yi ñu ngi koy bay seen waar ci koor gi, parce que mënoon nañoo toog rek gars yi wax ni ñu xaar après koor gi ñu ñëwaat nekk ci activités yi, mais ñu ngi koy dundal. gars yi loolu moo nekkoon info bi nga xamante ni tey indi naa ko. les commentaires, te boo leen commentaire ba pare bu leen fàttee abonné yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ci sama chaîne DOS, te boo leen play abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am.